إني أرى من رجال الله في البلد شيخا كريما عظيم الفضل فاستلميما góor gi Bamar moo ko way Serigne Sidi Ahmad baayu Serigne Abdoul Aziz ne ko inni ara min rijalillahi fil baladi kan moo fi gën a bëgg sopp maam Sidi Ahmad shaykhan kariman azimal fadl laaxuwuma leen bàyyiwuma leen dama jóge ci këru lëndëm jëm ci këru leer muy barsax. Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution borom jaaro beeg kànnaar bi ak Tidiane service bëlëb couture Nabil optique boutique Cheikh Seydil Hadji Malick Sy seen miroir déco Sadia Taïba ñoo leen di may seen journal du Gamou Ndakaaru. asalaamaaleykum mbokki xaritu internet yu Tivaouane 7 TV dal leen ak jàmm ci seen beneen numéro journal du Gamou Ndakaaru tey ngeen xamante ni moom mooy quatrième numéro ou cinquième numéro de la semaine ngir ñu dem li nga xamante ni moom mooy sunu journal du Gamou Ndakaaru xam ngeen ni jour yi mi ngi dem li ci des ñu yegg ci cappaandalu journal du Gamou gi daanaka deseetul dara tey la ajjuma ba ca topp yaakaar naa mooy Gamou Ndakaaru tey la 7. beneen ajjuma mooy la 14 ñu yegg ci gàmm gi incha allah dañ koy tàmbali gërëm suñu partenaires yi nga xamante ni ñoo ñuy gunge tey dama koy tàmbalee ki nga xamante ni moom mooy Sadia Taïba waxoon naa leen ko démb jàllaabi bi la ma offrir ak sijaada de prière bi nga xamante ni may na ma ko Sadia Taïba ñu ngi koy gërëm bu baax yi tamit disponible na ci Sadia Taïba ak yeneen i couleur yu ngeen bëgg rek bu ngeen bëggee mën ngeen dem seeti Sadia Taïba Al Amin voyage Serigne Gora Niang Al Amin wax naa leen ko agence de voyage bi nga xamante ni moom mu di judd waaye moom la ñëpp wóolu moom moo gën moom moo wóor ci sécurité confort ak confiance bi nga xamante ni boo àndeek Serigne Gora Niang mi ma ñi moom ca 1900 war ga dërëm la daan dem Màkka ba tey moo tax mu miin Màkka miin Médine miin lépp spécial umra bi nga xamante ni amal na leen ko ci février bi dootu yàgg dara dans 3 jours ngeen dem ci li nga xamante ni moom mooy Serigne Gora Niang kon daw leen gaaw bindu li nga xamante ni moom mooy ci agence de voyage boobu ngir amal seen umra février 2025 ñu gërëm Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution borom jaaro bi ak kànnaar bi Serigne Cheikh Sada Mbaye wax naa leen ko waaye dafa mel ni nopp bu bon bi ngeen ma jox Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution moom lépp loo xamante ni sangat la lépp loo xamante ni ci wàllum papier la lépp loo xamante ni ci wàllum bayre la lépp loo xamante ni ci wàllum ubbeeku la jaaro bi kànnaar bi daw leen seet Serigne Cheikh Sada Mbaye dinaa leen jox numéro bi incha allah. bëlëb couture lépp lu nga xamante ni bëgg ngeen ko ci costume africain ci grand boubou robu jigéen robu góor na xaw robu góor dafa am mooy yooyu ngay ñëw rek mu mel ne jàll bu wàcc moo tax ma wax robu jigéen robu góor daw leen seeti ko moom bëlëb couture mi ngi fii ci Cambérène 2 boo passé monument Badula Thiaw bi Nabil optique nee naa ak lu sa gëd naqari boo demee seeti Nabil optique sa bët day neex sa bët day leer ak nu sa poche toll ordonnance lu mu cher boo demee seeti Nabil optique buñ la accueillir ba dalal la sa xel dal rek loolu rek daanaka faju nga ñu gërëm bu baax ki nga xamante ni moom mooy ETEP entreprise de travaux d'équipement et de prestations diverses ki nga xamante ni moom mooy suñu mag suñu soppe suñu lépp di Gay Seck nekk ca moom mu yónnee ñu ko miin ngeen yëfam ci li nga xamante ni moom mooy Tivaouane 7 TV ni mu daan accompagner ci burdu yi ñu gërëm ko bu baax moom ETEP entreprise de travaux d'équipement et de prestations diverses boutique Seydi Hadji Malick Sy di jaay lépp loo xamante ni kurus la kurus musulman boo bëgg boo demee boutique Seydi Hadji Malick Sy ci Cheikh Ahmed Tidiane Seck mu jaay la ko si njëg lu xéewale kurus yëpp a nga fa kurus yëpp boo bëgg loo bëgg ci kurus rek kurus bu la jaaxal bu kurusu jëndee ki rabaki dëmm boo demee seeti Cheikh Ahmed Tidiane Seck mu jox la ko ci ku njëglu xéewale ñu gërëm bu baax a baax ak kan Pape Souley ndax comme yoruma fiche bi
Al Amin Voyage wax naa ko Sadia Tayba wax naa ko Bëlëb Couture wax naa ko ak Tidiane service Tafa Touré moom day tudd dimanche incha allah ku yàlla mën loo rek nga dem fa incha allah Tiwaawan Pël moom ñu xool suñu bébé boobu xool yaayam soxna Amina ñaanal ko yàlla gudd fan ak wér ñu dund ba fekk njëriñu bébé bi incha allah moom dimanche lay tudd ak Tidiane service lépp lu ngeen bëgg ci flocage maillot t-shirt décoration nga yor sa bureau bëgg ko réfectionné def seen taf yi rafet yooyu noonu seen panneau publicité yooyu ñuy def demal seeti ki nga xamante ni moom mooy ak Tidiane service Pof Record borom photo yi rafet yi Pof Record xadara bi min na ko Pof Record njabootu Seydi Hadji Malick min nañ ko Pof Record ñuy organiser conférence daayira tour de famille mariage réception séminaire min nañu loxo Pof Record ci qualité d'image full HD bi nga xamante ni ñu koy offrir Pof Record di jàpp ci Tivaouane 7TV seen miroir déco Mouhamed Mbodj ñi koy gërëm moom mi ngi yëmbal gis naa démb mu dugal karo yoo xamante ni genre façade la yoo xam ne da nga koy lal ci kaw karo yi ci sa douche intérieure lu garaaw comme karo dama gis démb li xale yi naan damaa jooy dama gis rek jooy ñu gërëm ko bu baax a baax a baax a baax a baax waaye gërëm kenn koo xamante ni waxtaan nanu lu bare daan ko jëli entretien bu yàggul gi boobaa di ngeen xam dëgg lu tax ma wax ni gàmmu Ndakaaru gàmmu Serigne Babacar Sy la lu tax ma doon wax ni Ndakaaru Serigne Babacar Sy da si am cër muy sunu yaay mère Kodou Ndoye Laye di waajur ci ki nga xam te moom mooy Serigne Abdou Ahmed ndax ñoo bokk seen maam Rokhaya Ndoye waaye mu gën a ndax dama doon wax naan Serigne Abdou lu tax ñu bëri dañu yaakaaroon ni Serigne Abdou ñëw gi muy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy appel bi kër mère Laye leen bokk maam Rokhaya Ndoye donga déedéet nekkete Serigne Abdou ci boppam moom sëtu Seydina Limaamu la direct démb ba may waxtaan ak mère Laye laa ko xam te entretien boobu bu génnee di ngeen xam ne carrément Serigne Abdou mii bu ñëwee ci appel daa war a ñëw bu wuyu see maamam daa war a ñëw ndax surtout Seydina Limaam la man kay maa ngi soo koy xam lu tax appel bi bu jotee rek Serigne Abdou képp ku mu njabooti képp ku mu jur képp kuy soppe di nga ko fekk ci Cambérène de kër mère Laye soxna madame si Ndeye Touré day ñëw doomam yi dañuy ñëw sëñ Babacar Sy soxna Safietou Sy Ibrahima Silla bàyyiwuñu kenn ñëppay ñëw Cambérène de fekk si ki nga xamante ni moom mooy mère Laye nekkate moom appel bi appelam la maam Seydina Limaamu maamu Serigne Abdou la waxtaan boobu incha allah bu disponible di ngeen mën a xam lu tax ma ni woon Ndakaaru Serigne Babacar Sy moom ndax ni mu duggee kër Amadou Assane Ndoye ni nu joxee Seydi Hadji Malick Zawiya ba yooyu yëpp daan ko détaillé ngeen mën ko suivre ci Tivaouane 7TV ak ki nga xamante ni moom mooy mère Laye di ngeen ci xam lu bare ñu gërëm ko bu baax a baax moom it seeti nañ ko mu jox ñu teraanga gu bare ci barki Serigne Abdou Aziz Sy Ahmed mère Laye ñu ngi lay nuyu di la ziar Laye Maxtaar Laye ak Alassane ak Seyni appel bi neexoon na loolu macha allah yàlla nga ko yàgg fekke ànd ak tal ak sago ak fekke ñu tàmbali Pape Souley li nga xamante ni moom mooy journal du Gammu Ndakaaru dañ koy tàmbale ak animation Gammu Ndakaaru 2023 bi nga xamante ni Abdou Aziz Mbaye daa yebaloon rakkam soppem léppam di Sidi Mbaye ndax bi dafa fekkoon lendemain bi ci samedi bi waroon nekk gàmmu Jaksaaw looloo taxoon Abdou Aziz Mbaye yebal Sidi Ahmed Mbaye ñu dem seetaani animation Sidi Ahmed Mbaye Gammu Ndakaaru 2023 dellusiwaat بشر وأنه خير خلق الله كلهم الجزاء بالعباد فبتك وأمن تذاكر جيران بذي سند فزجت دم أن جرى من مقلة بدم يوم الجزاء أنا قصة بابا أمن تذاكر جيران بذي سلم فزجت دم أن جرى من مقلة بدم يوم الجزاء جولي موضولا أمن تذاكر جيران بذي سلم فزجت دم أن جرى من مقلة بدم جولي أي جزاء
جولي موضلا أمن تذاكر جيران بذي سلام الفزج تدم عن جرى من مقلة بدم جولي جزائر جولي موضلا أمن تذاكر جيران بذي سلام الفزج تدم عن جرى من مقلة بدم جولي أي جزائر mi ngi noonu gis ngeen li may wax nii bu ne Abdou Aziz Mbaye et la famille Moussa Alé Mbaye bàyyi wunu Pape Daouda Mbaye bàyyi wunu ki nga xam te moom mooy Mame As Mbaye bàyyi wunu Ngagne Mbaye bàyyi wunu Sidi Mbaye bàyyi wunu Pape Mansour Mbaye looloo tax keroog bi ñu joxee Abdou Aziz Mbaye gàmmu gii mu tombeel gàmmu jak saaw ci ndigalu xalifa bi mu demoon jak saaw waaye Sidi Mbaye ñëw teewul ko absence Abdou Aziz Mbaye feeñul ngir li ma wax rek ñi benn lanu keroog bii ñëpp a bég keroog bi ñëpp a kontaan ci taxawaayu Sidi Mbaye li naan xale bu loxoom c'était mën a bokk ak ay mag ndab lii la gàmmu Ndakaaru 2023 bi keroog Abdou Aziz Mbaye ñëwul waaye Sidi Mbaye ñëw na ngeen jégalu ma excusez-moi waaye Sidi Mbaye ñëw na te li nga xamante ni moom mooy gàmmu Ndakaaru taxaw ko ni ko magam daan taxawee moom Abdou Aziz Mbaye lii rek la dañ tey moom dama ñu spécial temps fort la temps fort yi mooy animation yi ak li nga xamante ni moom mooy dugg si kilifa yi dañ koy tàmbale ak dugg si koo xamante ni moom mooy responsable moral mu fédération al muhtadin bu Serigne Sidi Ahmed si muy Serigne Abdou Aziz si nee naa boo ko gisee rek ci temp bi ci daagu bi ci dox bu dal bi li benn mag waxoon ñi ma dafa am benn mag bu mosoon ànd ak Serigne Babacar ñi ko moo Babacar da ngay daagoom Serigne Babacar ñi ko daaguwuma li ma yenu boo ko yenu woon doo dox waxuma laa daagu Serigne Abdou nag cër boobu la yenu boo ko gisee muy dox di ñëw ci yar gi ci dal gi ci tey gi da nga naan Serigne Abdou mii am na lu mu ànd ak Serigne Abdou mii maya nga ci moom Serigne Abdou dugg seen boobu la ñuy seetaan ngeen gis ni mu doon tempee dugg si gàmmu Ndakaaru boo ànd ak mbooleem ko mu njabooti ànd ak mbooleem koy soppeem seen naa ci doomam Serigne Habib bu Serigne Moustapha Sy bu Serigne Sidi Ahmed Sy gis naa ci ki nga xamante ni moom mooy Serigne Babacar Sy di doomam gis naa ci ki nga xamante ni moom mooy Pape Khalifa Ndiaye gis naa ci Mame Omar Ndiaye bu PDG Asfiyahi gis naa ci Oustaz Pathé Samb gis naa ci Pape Babacar Kandji ku lim juum gis naa ci cousin woon ki nga xam te moom mooy Mouhamed Ndiaye ku lim juum ku lim da nga dul juum waaye da nga doo juum waaye da nga dul matal ñu dem seetaan dugg ci Serigne Abdou boobu dellu si waat Pape Souley taxuma leen bàyyiwuma leen sama jóge ci kër lëndëm jëm ci kër leer muy baax say doo pousse bi yow waay non non waay yow tamit nag waay non non waay bii mooy deux fois nga yàq fa tey waay dañuy liggéey waay dama ko waay de l'écouter hein. dama jóge ci kër lëndëm jëm ci kër leer muy baax bu Serigne Sidi Ahmed Sy bu Serigne Babacar Sy bu Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu ta'ala anhu wallahi mi ngi noonu gis ngeen dugg si ki nga xamante ni moom mooy Serigne Abdou Aziz Sy ba muy dugg si ci li nga xamante ni moom mooy ci gàmmu Ndakaaru 2023 nga gis ko yàkkamtiwul ndax kilifa la ci posé gi mu pesé ci wàccee gi mu wàccee boppam waaye buy dox di ñëw da ngay gis Serigne Babacar Sy moom buy dox di ñëw da ngay gis Serigne Sidi Ahmed Sy moom buy dox di ñëw da ngay gis la ca maam booy setu koy jëw ba yow mal xiyaam bi ñuy wax dëgg la Serigne Abdou donn na ko ci maamam Serigne Babacar Sy waaye donn na ko ci waajuram Serigne Sidi Ahmed Sy bàyyi ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ba naal yi nga naal ci sa kër maam rawatina ci xadara Malick yàlla bu la ci kenn ëppale
lépp lu sëriñ Babacar di séddale yàlla bu la ci kenn ëppale lépp loo mbébét ci kër gi yàlla na ko yàlla mottali bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi koy gërëm di ko jox suñu loxo xol di ko ziyaara bu baax a baax a baax. dañuy dem déglu seede yi nga xamante ni sëriñ Habib Sy bu sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum yëkkati na ko ci gàmmu Amadou Lamine Dieng bi am Gueule Tapée ñi boo gisee sëriñ Abdou rek da ngay xam ni yar mi ngi des kër Seydi Hadji Malick ba tey ñu dem déglu kàddu sëriñ Habib Sy Al Maktoum yooyu dellusiwaat pour ngeen xam rek li ma doon wax ci sëriñ Abdou ñi mu bokkal gën koo xam gën ko miin gën koo jege ñoo ko wax ñun taalibe ñu soogaa koy wax ñu dem. kon mi wane ni ñun li ñuy wax inventé wuñ ci dara ndax ñi mu bokkal Seydi Hadji Malick ndax kii Serigne Cheikh a ko jur muy Serigne Habib kii Serigne Sidi Ahmed a ko jur muy Serigne Abdou Aziz Sy Serigne Cheikh dégg ngeen waxtaanam bi mu doon def ci Serigne Sidi Ahmed mi ak Serigne Habib magam ndax Serigne Sidi Ahmed am na mag bu tudd Serigne Habib bi Serigne Babacar tuddee ko Serigne Habib Sy borom tampon bi caatu Seydi Hadji Malick élément yooyu yëpp dina ñëw incha allah pour rek ma dëggal li ma doon wax ñi lii ñuy wax sëñ Abdou ñun taalibe yi wala ñun doomam yi wala ñun soppee mi inventé wuñ ko de du liñ ko jegee tax de du liñ ko gis a tax de dafa am ay kilifa ay mag yu wax ñu dégg bokk na Serigne Pape Malick Sy radiyallahu taala bokk na ci soxna Ndeye Assou Sy dégg nga ko bokk na ci soxna Oumou dégg nga ko waaye bokk na ci Serigne Mansour Sy Djamil élément boobu dina ñëw incha allah Serigne Sidi Ahmed Sy bu Serigne Abdou Aziz Al Amine li mu wax dégg ngeen ko tey ji kan moo dëggalaat wax ji Serigne Habib Sy bu Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum mi ngi nii lii gàmmu Amadou Lamine Dieng la woon ñu gërëm ko bu baax moom Serigne Habib Sy ñaanal ko yàlla guddal fanam dolli ko wér dolli ko sutura ñu dem seetiwaat temps fort dugg si Serigne Mansour Sy Djamil keroog bi muy ñëw ci gàmmu Ndakaaru 2023 rakkam yi daw gàttandu ko mu ànd ak Serigne Ahmada Sy Djamil ànd ak Serigne Cheikh Omar Sy sunu papa sunu xarit sunu Serigne sunu soppe nuyu daayira Subban ar rima yu yun bi yëpp keroog bii nga si xamante ni Serigne Mansour Sy Djamil mi ngi dugg si ci gàmmu Ndakaaru 2023 ñëpp daw gàttandu ko ñëpp daw fóon ko ak yiir ko ngir la ca maam booy sëto koy jël mooy doomi taaw sëtum taaw ndax Serigne Mansour Sy Djamil taaw Seydi Djamil la Seydi Djamil taaw Serigne Babacar Sy moom mooy borom ñaari maam ya maam Malick Sall ma ca Louga maam Malick Sy ma ca Tivaouane ñu dem seetaani dugg ci Serigne Mansour Sy Djamil gàmmu Ndakaaru 2023 li ngay def moom mënul nekk saa man dama nekk direct yow sànq léegi maa ngi lay dimbali man sànq léegi maa ngi xëccal fii dama xam gis naa ko mbokk yi
kii am nag Pape Souley nee na ma élément bi lakkale nga ndax yaa ci doon xuloo nag xuloo naa ci ñu bare surtout ba sëriñ bi di dugg si sëriñ Abdou bi dugg si Mbodj mii xuloo nañ ci Mbodj Malikia TV ñu ngi koy gërëm Mbodj mii xuloo nañ ci ndax suñu kanam la taxaw rek ñu du puus ak micro bii sa kilifa bu dugg rek mu taxaw gis ngeen ma ne ko Mbodj da ngay liggéey ngay liggéey bu nu xeebal suñu téléphone bii ñu yor puusal fii Mbodj moom it borom yoonu daayira ku baax la ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax ndokkeel ko ci bés yi ndokkeel ko ci taxawaay yi moom ku am taxawaay la ci Malikia TV waaye ku am taxawaay la ci kër gi sunu mag la sunu confrère la sunu lépp la ñu ngi koy gërëm moom Mbodj ayca mi ngi noonu gis ngeen dugg si bi ba mu ñëwee mag ñëpp jug akulaat ko nga gis moom rakkam bi Serigne Abdou Aziz Sy ni ñu saafonte Serigne Abdou jox ko lépp cër gi yëpp ndax cër gi kat da ko fekk cëram la ndonom la ndax Serigne Sidi Ahmed Sy moo toog ni Serigne Mansour Sy Djamil yaay sama taaw gàmmu gàngoog waaye Serigne Mansour Sy Djamil dellu si gàmmu gi nga xam te ne am na 6 ans daan ci dellu si waat ci éléments yi ndax fii ñuy dem éléments yi du jeex fii ba man ak yéen le 13 incha allah bi ñuy tëj journal du gàmmu dinaa leen indil éléments yëpp Serigne Mansour Sy gis ngeen bu ngeen demee Tivaouane 7TV sax di ngeen ko gis bi Serigne Mansour Sy Djamil toogee di fàttali kóllëre gi nga xamante ni Serigne Sidi Ahmed Sy am na ko ak waajuram ba Serigne Djamil loolu yëpp daan ci ñëwaat incha allah kon mooy wane ni gàmmu gi cëram la moom Serigne Mansour Sy Djamil képp ku mu njaboote Union Dakar yeeg daayira fédération Serigne Djamil yi nekk Sénégal gi yëpp sous région bi yëpp dañuy ñëw fekk si li nga xamante ni moom mooy gàmmu Dakar 2023 waaye nag dugg si ba tey des na ndax sunu yaay di yaayu daara ji di sunu lépp borom cere yi neex yi borom laax yi neex yi borom caagre yi ci bëgg njaboot uuf taalibe yi muy madame Sy Ndeye Touré keroog bi nga xamante ni ñëw na ci gàmmu Ndakaaru 2023 ànd ak képp ku mu am taarama jaañ ta xajja njabootam cousin yeeg cousine yeeg képp ku mu am sërëni ànd ak ki nga xamante ni moom mooy doomam soxna Safiyatu Sy ànd ak ki nga xamante ni moom mooy doomam soxna Fat Bintou Sy bu Serigne Moustapha Sy bu Serigne Sidi Ahmed Sy ñëpp képp ku mu njaboote rek keroog bii ñëw na ci li nga xamante ni moom mooy gàmmu Ndakaaru ñu dem seetaani dugg si sunu yaay madame Sy Ndeye Touré gàmmu Ndakaaru 2023
dañu wax ne di yor oto AA 493 DK ñu ne fi mu gaar yi sëriñ bi boobu la war a gaar ki yor oto AA 493 DK di nuyu bu baax a baax di ziar soxna waaw dama présente dem mi ngi noonu gis ngeen ko moom it ba ngi dugg si bu ko neexoon sol jasinaire bu cher bu ko neexoon sol autriche bu cher bu ko neexoon sol marigay bu cher waaye daa ñëw ànd ak ñi nga xamante ni ñoo organisé jigéenu fédération Al Muhtadine te jigéenu daayira Muhsinin la jiitu ci mu ñëw ànd ak ñoom nduróo la ñoom otes ñu def seen suma yu baax li nga xamante ni moom mooy gàmmu Dakar 2023 yaay nii nga ko defee woon yàlla na la yàlla maatee kattan gi tal gi ak mën-mën gi ak képp koo njaboote rek ngeen fekkiwaat bés bi ñëw toogaat ak njaboot gi ba nu fanaan naat ci gàmm gi incha allah yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko yàlla defal ñu gërëm sunu partenaires yi bu baax a baax Pape Souley bokk na ci ki nga xamante ni moom mooy ak Tidjani service Serigne Moustapha Touré lépp lu ngeen bëgg ci flocage maillot t-shirt bâche imprimerie affichage panneau publicitaire sachet yi ngeen di defar pour seeni boutique seeni marque création logo dem leen seeti ak Tidjani service mi ngi ci marché Mame Mbaye Niang unité 5 mi ngi disponible ci 78 162 24 60 moom ak Tidjani service Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution borom jaaro beeg kànnaar borom sangot juróom ñaari caabi lépp lu ngeen bëgg ci listixaar bayre kayit wàllum tukki wàllum ñàndu bu ngeen demee seeti Serigne Cheikh Sada Mbaye mi ngi disponible ci 77 511 74 90 bu ngeen demee seeti Serigne Cheikh Sada Mbaye ñu ko Babacar Ngom moo ñu fi yabal ci tuuti Tivaouane 7TV lu mu waroon defaree ñaari junni mu defaree leen ko junni dem leen seeti Serigne Cheikh Sada Mbaye Sadia Taïba merci beaucoup encore ci jàllaabi yi nga xamante ni offrir nañu ko di offrir ñu tapis de prière boo xamante ni dinaa julli ñaanal la ci Sadia Taïba ca kaw ca kanam ci lu baax ci jàllaabi yeeg ci parfum yi ci sijaada yi ci cuuraay yi Sadia Taïba ñu ngi koy gërëm bu baax mi ngi ci 77 362 75 99 77 362 75 99 Mohamed Mbodj seen miroir déco wax naa leen ko seen miroir déco moo tax kenn pentiratul moo tax kenn karoletul ndax papier peint original papier peint dernière génération yoon boo ko tafee ci sa chambre ci sa salon ci sa kër ci sa façade kër nii mu remplacer caro da nga naan lii lan la da ngay jàpp ni sax caro la ndax ci qualité bi nga xamante ni papier peint yooyu seen miroir déco am na ko mi ngi yëmbal mën ngeen ko woot 78 178 162 90 43 78 162 90 43 Babacar Mbaw Bëlëb Couture gis ngeen fan yi yëpp ni mu jigéen nag ñun ci li nga xamante ni moom mooy ci costume africain yi ci gis naa bu bëlëb bi mooy yónnee dinaa ko sol incha allah ci li nga xamante ni moom mooy journal du gàmmu Dakar bi loolu yëpp bu ngeen ko bëggee mën ngeen ñëw fii ci Cambérène 2 ci boo passé rond point bi wala nga woo ko 77 997 14 78
77 997 14 78. boutique Seydi Hadji Malick Sy di jaay lépp loo xamante ni kurus la, kurus musulman boo bëgg boo demee seeti Cheikh Ahmed Tidiane Seck mu defaral la ko jaay la ko ci prix bu xéwale, ci prix bu yomb ci li nga xamante ni moom mooy kurus yi. moom mi ngi fële nga xamante ni moom mooy Cambérène Tali Ndiaga Mbaye, Cambérène 1 Tali Ndiaga Mbaye, mi ngi disponible au 77 544 84 46 77 544 84 46 wala 77 673 40 96. vente de chapelet musulman tout genre boo loo ci bëgg rek demal nga seeti Cheikh Ahmed Tidiane Seck boutique Seydi Hadji Malick. ñu gërëm partenaires yi, des na ki nga xamante ni moom mooy Nabil Optique. soppe Nabi Diallo nee naa lu say gët naqari boo demee seeti Nabil Optique da ngay mel ni ku judduwaat. lu ordonnance bi cher boo demee ci Nabil Optique da ngay soulagé wu, ndax nit lay accueillir ba kooku ñëw ñu ne monsieur tu veux du café, xam nga accueillir la nga toog mu jox la ndox mu sedd, jox la si ngom nga yee sàq mi jël sa temps xool place bi, xool lunette boo bëgg wala ordonnance modèle boo bëgg mu defal la ko ci prix bu xéwale. donner du plaisir à vos yeux, c'est exiger la qualité. dañuy jaar vers isoloir, lentille, monture optique et solaire de marque boo bëgg demal seet ko. man nag sama maam mi ngi may toppee lunette, sama maam bu jigéen. Nabil Optique yónnee ma benn boo xamante ni dama koy jox ndax ba mu gisee sama lunette yi ba tey mayetuma jàmm. moom ñi ngi disponible ci 77 831 53 77 831 53 wala 76 479 06 52. Nabil Optique dem leen ngeen seeti ko. Al Amin voyage ñu ngi leen di préparer spécial umra février 2025. nee naa li si des si place pour mu fees bareetul 3 jours rek ñu desee pour ñu li nga amal li nga xam te ne moom mooy départ bi kañ la le 10 février 2025 retour 20 février 2025. spécial umra bi nag ñu ngi leen koy defal ci package ci 2 millions 200. package bi di nga ci am vol aller retour, am ci hébergement, transport, demi pension, visa, nga def sa kullu ziyaara Makka, kullu ziyaara Médine ak guide religieux bi nga xamante ni 1900 war nga dërëm la daan dem li nga xamante ni moom mooy Makka. jamono ya Maam Rawaan Ngom di dox, jamono ya Seydi Hadji Malick di dox, wala jamono ya mag ñi daan dugg ca bato boobu la góor ña daan dugg di dem Makka di dem Médine, moo tax mu miin ko. dem leen ànd ak agence de voyage boobu noonu nga xamante ni moom la ñu wóolu muy Al Amin voyage. ñu jeexalee ko ak kenn koo xamante ni kenn la si ñun muy ETEP, entreprise de travaux d'équipement et de prestations divers. lépp loo bëgg ci li nga xamante wàllum domaine de compétence, bâtiment et travaux publics, électricité en industrie, menuiserie aluminium, menuiserie métallique, charpente métallique, tuyauterie industrielle, demal seeti ETEP. yemuñu foofu de, génie civil, terrassement, hydraulique, ouvrage d'art, études en béton armé, plan architecte et plan en 3D. ETEP, entreprise de travaux d'équipement et de prestations diverses, la qualité de votre service en main. ñii ñoo ñuy gunge ci li nga xam ci moom mooy seen journal du gàmmu Ndakaaru Pape Souleye, ndax gërëmaat bu baax Sadia Taïba ci jàllaabi bii nga xamante ni couleur boo bëgg am na ci, waaye du modèle bii rek, lépp loo bëgg am na fa. ñu dem seeti gàmmu Ndakaaru 2023 dugg si soxna Umu bu Serigne Moustapha Sy Al Maktoum, soxna Umu bu soxna Asiyatu Sy binti Serigne Mansour Sy borom daara ji, soxna Umu borom fondation Mame Fa Wade Wele. keroog bi muy ñëw ci gàmmu Ndakaaru 2023 ak délégation bi nga xamante ni àndal na ko. Pape Souleye ñu dem seetaani élément boobu dellu si waat. maa ngi nuyu bu baax a baax
wallahi lépp lu doon wax naan bu lu Serigne Hadji Malick defoon benn Serigne Babacar Sy fukkeel na ko waaye lépp lu soxna Asiyatu Sy sa waajur bu jigéen lu mu defoon benn ci fondation bi soxna Umu fukkeel nga ko ku am cër la ci li nga xamante ni moom mooy kër Serigne Hadji Malick Sy ni ko Samb bu waxee rek bete si la kuy waajuram bu jigéen soxna Asiyatu Sy soxna Asiyatu ku ko jur Serigne Mansour Sy borom daara ji Serigne Mansour Sy Serigne Babacar Sy ci waajuram bu góor Serigne Moustapha Sy Al Maktoum njiitalu Moustarchidine wala Moustarchidaat waaye ku jur Serigne Moustapha Sy Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum Serigne Cheikh Serigne Babacar Sy kon bete si la mu am cër fondation bi tee ko Waalo Kayoor Bawol Siin Ndar Dakar Pikine Guédiawaye sous-région bi foo dem rek samp na fa cellule fondation Mame Fa Wade Wele kon cër la te gis ngeen keroog conférence bi nga xamante ne journée femme Mame Fa Wade Wele Tiwaawan ñëpp a ñëw gaa yi kenn desul tourné wu 6 mois dem di samp li nga xamante ni moom mooy fondation Mame Fa Wade Wele soxna Umu sunu yaay boobu yàlla na ko yàlla dolli wér dolli ko sutura dolli ko sàmm dolli ko aar bu la neexoon tiitaru nag ndax ñaar ñi la seexu jur ku mu jur nga tiitaru ñaar ñi say maam nga xam te ni sëñ Babacar Sy direct la ku mu neexoon tiitaru waaye defu ko ci wàccee boppam ci dal ci bëgg njaboot fépp fu njabootu Seydi Hadji Malick nekk moom dan la fa fekk ànd ak fondation bi loolu rek cër la soxna Umu yàlla na la yàlla may gudd fan ak wér ak tal ak fekke ba nga fekke li nga xamante ni moom mooy gàmmu Ndakaaru 2025 incha allah nga ñëw ànd ak sa soppe sa ndiyaay na nga ko daan ànd ak moom fekk Serigne Mansour Sy Djamil incha allah yàlla am na ko mën na ko yàlla na la ko yàlla defal Pape Souleye dañ koy jeexalee ak élément Mame Sidi Ahmed bi comme toujours noonu la ñuy jeexalee li nga xamante ni moom mooy journal du gàmmu Ndakaaru muy kaddu Serigne Sidi Ahmed yi ndax dama naan Serigne Sidi Ahmed daa doon waajuram bu góor Serigne Babacar Sy looloo tax lu mu wax rek téere la na nga ko jàpp ndax li ñu woon wax naan randuwul dafa laqatu ak sunu dinu seetaan sunu jëflanteem gaynde yi mu fi bàyyi gaynde mi nag bokk na ci Serigne Abdou mi nga xam te moom mooy doomam gaynde mi bokk na ci ki nga xam te moom mooy Serigne Moustapha Sy di doomam gaynde mi bokk na ci ba ci sëdi soxna Safiyatu Sy soxna Fat Bintou Sy Serigne Babacar Sy Serigne Abib Sy ñooñu ñëpp ay gaynde Mame Sidi Ahmed lan nanu def attention xam ni leen di aborder xam ni ñuy waxtaanee ñoom ndax cër bu tuuti te seen cër la ñu nangul leen ko fa tabarakallah macha allah Pape Souleye suba incha allah ci samedi bi di ngeen mën a suivre en direct ci Tivaouane 7 TV takkusaanu Mame Abdou Aziz Dabakh bi nga xamante ni Yam Sarr Diagne mi ngi koy amal ci teewaayu Serigne Mansour Sy ibn Serigne Babacar Sy Mansour Al Khalifa di ngeen ko mën a suivre mais également ma fàttali leen ni dimanche lan demee gàmmu Abrar di ngeen mën a suivre en direct depuis Tivaouane li nga xamante ni moom mooy ziara daayira soppay Serigne Babacar Sy ak daayira yi nekk Ndar yëpp nga xamante ni Serigne Abdou lan ko daan defal lan demee gàmmu Abrar bu ne di dem fekk ji Serigne Abdou Aziz Al Amin Serigne Abdou nag ba mu fiy jógee boole leen ak Serigne Moustapha ñu nar a ànd ak daayira bi yëpp ñoom Serigne Ali Faye président ma jëmm Pape Muniru Pape Souleye mi toog ci la bokk daayira bi yëpp ñu fekk ji ki nga xamante ni moom mooy Serigne Moustapha Sy ànd ak seen waajur sunu soppe sunu maam di Serigne Kalidou Ba Iba Fall ñëpp ñu ñëw ànd ak li nga xamante ni moom mooy daayira bi dem fekki Serigne Moustapha Sy Al Amin di leen ko suivre en direct incha allah ci Tivaouane 7 TV bu nu ñibbisee rek ci dimanche bu nu yàlla mayee fekke ak tal di ngeen mën a suivre en direct takkusaanu Rawdu Samb Abdourahmane Samb bi nga xamante ni mooy 26e édition bi di ngeen ko mën a suivre en direct ci Tivaouane 7 TV incha allah gis ngeen entretien bi nga xamante ni dugg na démb ngeen déglu Baye Rawdu Samb li mu waxtaan li mu expliqué ci diggante silmaxa ak njàccaar dem leen ngeen seetaan nag ko ngeen déglu bu baax kàddu yi wax na li ko ci naqari surtout dugg ci tànt muy maddaxu rek ngeen ñu ko Baye Rawdu toogal tuuti daan ñu teral la mu mel ne xaalis ko fa yóbbu yooyu nañ ko bàyyi xel élément yooyu yëpp di ngeen ko mën a suivre en direct incha allah ci Tivaouane 7 TV Pape Souleye ñu gërëmaat partenaire bu baax ETEP entreprise de travaux d'équipement de prestations diverses boutique Seydi Hadji Malick Sy ak Tidjani service Serigne Cheikh Sada Mbaye seen miroir déco Sadia Taïba Pof Record Al Amin voyage ñii ñoo ñuy gunge seen journal du gàmmu Ndakaaru ñu jox leen dig daje suba incha allah bu ci yàlla àndee ci beneen journal du gàmmu Ndakaaru jërë ngeen jëf. déedéet laaxuwuma leen bàyyiwuma leen dama jóge ci këru lëndëm
jëm ci këru leer muy barsax. Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution borom jaaro beeg kànnaar bi ak Tidiane service Bëlëb couture Nabil optique boutique Cheikh Seydil Hadji Malick Sy seen miroir déco Sadia Taïba ñoo leen doon may seen journal du Gamou Ndakaaru. inni ara min rijalillahi fil baladi shaykhan kariman azimal fadli fastalima góor gi Bamar moo ko way Serigne Sidi Ahmad baayu Serigne Abdoul Aziz ne ko inni ara min rijalillahi fil baladi kan moo fi gën a bëgg sopp maam Sidi Ahmad shaykhan kariman azimal fadl. déedéet làquwuma leen bàyyiwuma leen dama jóge ci këru lëndëm jëm ci këru leer muy barsax.